أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi. mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. mbokk yi dafa mbokk mu ma laaj mu bëgg ku ko teqaleel diggante sarax, ndax sarax yi lay woon ci tur yàlla ak sarax lu ñuy tudde ay ko am ay àndandoo, ak sarax yi nga xam ne dañ koy adat lu mel ni ilmu nujum. sarax yooyu lan mooy teqale gi? ndax mel na ni coow li bari na ci lool. mbokk mi xam nga ne sarax dafa bokk ci jëmmi sarax rek, dafa bokk ci liy jeexital, mu bokk ci liy defar société bi, ndax day dugal ak mbégte ci ki nga xam ne néew na doole bañ di ko dimbali. ndax boo tuddee sarax wax ndimbal, bokk na ci rafetal jëm ci mbindeef yi ak jariñ leen, moo xam alal lay doon, moo xam ab dund lay doon, moo xam xaalis lay doon, moo xam ndimbal lay doon ci jëmb. ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk moom moo gën a maanaam li gën a rëy ci moom, te it li nga xam ne daana bari lu ko daa def mooy joxe. daawul maanaam kenn mas na ñëw ci moom di sàkku ci moom ndimbal, moo xam ndimbal lu rëy la moo xam lu tuuti la, te newut ci moom lu dul joxe na ko, lu dul joxe na loole. te am joxe kat moom la gënoon a bëgg ci lépp, ndax moom ci boppam ab joxe da ko daa bégloo lu raw kii ñëw di ko laaj. mbég moomu may am buñ ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy ëpp ak mbég ci joxe gi mu joxe. ndax joxe dafa bokk ci jikkoy yàlla, jikkoy borom subhanahu wa taala. tey tamit loo xalaat rek sarax mën na ko def ci nit ki ci ndimbal. moo tax borom xam-xam yi ak nit yàlla yi nga xam ne mos nañ yàlla daawuñ gàntu da ci dara loo leen masaan laaj da nga fekk ko ci ñoom. buñ masaana xëy ba suba ba ngoon te gisuñu ko leen laaj sax, bis boobu ñoom dañuy tiit jàpp ne suñ borom da leen a bëgg a nattu. joxe nag borom bi subhanahu wa taala mi ñu sàkk moo ko njëkk a sopp gu taratar ba am lool sax da ko faratal ci ñun, ci ki ko man ko xam ne alalam yàgg na ca, muy azaka, xam ne dafa bokk ci rukun min arkaanil islaam, muy génn asaka. wala lu weesoo nag
muy ñaax nit ñi ci joxe ak ndimbal, ndax wax na ci ay aay yu bare bari, bokk na ci aaya bi qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u min ibaadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raaziqiin. maanaam lépp la joxe ngir yàlla rek suñ borom dana la wuute la lu gën loola nga joxe woon. ci tënk, am na ku ma si ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban sarax a gën a rëy ak pay, mu ne ko xanaa ngay joxe te jamono ba ngay joxe yaa ngi ci ak wér gu mat sëkk. benn da ngay joxe ngir ragal ak ñàkk, wala ngay joxe ngir suñ moroom wuutal la lu gën lii, maanaam ngay joxe ngir am koom te bañ koo yeexe ba tawati dee dikk la, wala nga jàq ci sa bopp di dindi sa alal naan joxel ma lii joxel ma ko diw, nii joxal leen ma ko diw, nii joxal leen ma ko diw. kon mel na ne ab joxe ak sarax ci waxtu wu ne la ko nit de war di def. te sarax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci xadis boo xam ne daanaka matale na fi nga xam ne daawu mardaakum bi sadaqaat, seeni tawat dee leen koy sàkkoo di ko, maanaam dee leen génn sarax di ci yéena bu ngeen tawatee ak faju. kon mbokk mi loolu ak tamhiid la war rek ak fàttali ci sarax njëriñ lim am. boo dikkee ci li nga laaj nag, bu ñu ñëwee ci li nga laaj ci sarax tur yàlla, xam nga ne sarax am gim am solo moo tax ci lépp lay dugg. bu dee ñaan sax dañuy wax ne caabi ba koy ubbi ñaare sarax lay doon. boo doon ñaan ba nga am ijaaba, ñaare danañ tegtal sarax boo war a génne. boo doon faj nit sax ñaare danañ wax sarax génn sarax sàngam, wala yow si jëm bopp defal sarax sàngam laata nga ci àddugg, ndax sarax bokk na ci luy lewatal lu weex. kon saraxu tur yàlla day am sarax yoo xam ne dañ la koy tegtal ci tur wi laata nga koy jëfandikoo. moo am ay saraxi boppam, moo xam tur wuñ la jox la nga koy dugg xalwa, wala tur woo xam ne danga koy riyaada, wala tur woo xam ne danga koy tërbiya. ñaare li ci gën a bari dana àndaaleeg ay saraxam yoo xam ne laata nga ko jëfandikoo da ngay génn sarax yooyee. loolu benn la ci. wala boo demee ba ci digg ba, tur wooy liggéey, moo xam tërbiya nga koy def, moo xam xalwa nga koy def, moo xam riyaada nga koy def, waaye mën ngaa dem ba ci biir it mu lay wan ay sarax ci nelaw. sarax yooyu nag day wuute, yi saa mën na laa wan lii, yi saa mu wan la leneen ci kem tolluwaay ba nga toll rek, ci kem tolluwaay ba nga toll. ndax bu fekkee dangay liggéey tur yàlla, léeg-léeg bu fekkee wërsëg wóoru ñëw la, sarax bañ la yom wan mën naa wuuteeg bu fekkee lu la war a dal la ci ay gàllankoor, sarax bañ lay wan. yooyu moom ay sarax yu wëlbatiku la. wala boog ngay ñaanal nit ki moo xam ci xalwa wala yu mel noonu, ñu wan la sarax bu mu war a def boo xam ne ay mbiram sarax boobee la yayoo. moo tax sarax yi day ñëw ci ay anam yu wuute. wala sax boo doon listixaaral nit ki ay mbiram, moo xam ku tawat la, wala kuy ne ci jafe-jafe la, wala ku bëgg kayit la, wala yu mel noonu, mooy mën nañ la woon ay sarax yoo xam ne ay sarax yu wuute la. moo tax nit ki nga xam ne léeg-léeg day laaj ay saraxam ci gan wàll la koy laaj,
ndax mën naa dem ci kee mu ne ko sa sarax sàngam la, mu ñëwaat ci kii mu ne ko sa sarax sàngam la. bu ko defee nag kooku mën naa jaaxle ci boobu bu amul ak dégg-dégg ci xeeti sarax yi comme ni ma la koy waxal léegi. moo tax ki nga xam ne dañ koy listixaaral di ko wax ay saraxam, wax ko saraxam, xañ na jamono bam koy wax sarax bi mu war a def ay mbiram jamono jooju loolu la laaj, wala yitteem jooje loolu la laaj. kon nga xam ne sarax ay façon yu bokkul la ci ki nga xam ne dañ koy ñaanal ci tur yàlla. mën naa wute ak ay sarax ki nga xam ne da ko xool ci ilmu nujum. mën naa wute ay sarax ci ki nga xam ne ay àndandoo la yor ñu koy wan ay sarax, danañ ci dikk. kon mbokk mi loolu bokk na ci liñ la mën a leeralal ci tur yàlla. bu dee ci ki nga xam ne xañ na saraxam dafa am ay yëf, maanaam dafa am ay rab yoo xam ne dañoo ànd ak moom, moo xam rabi cosaan la nga xam ne ci ay maama ki maamaatam la ko jële, moo xam dañoo yor ay tuur yoo xam ne bu ñuy wax ay tuur nag mooy ay rab yoo xam ne dañ leen a sàkkal barab sàngam boo xam ne ak waxtu sàngam boo xam ne dañ leen fay defal seeni bagage ak xeeti sarax yañ fay laaj. yooyu nag ñaari ki nga xam ne dafa bokk ca tur yooyee, rab yi mën nañ koy feeño di ko wax ay sarax yim ñoom ci seen bopp yi njitti woo ko lañ koy defal, te ñaare boo ko defut ñu indil la yi gàllankoor. mën nañ lay wan ay sarax it say sarax yi bopp yoo war a def mu làmboo ci say mbir. loolu ay borom yi àndandoo danañ koy def ci ay rabi cosaan, moo xam tuur la moo xam ay samp la yu mel noonu. jotoon nañ ci def ay waxtaan yu fasantikoo boo ko toppee ci suñu waxtaan yi weesu. wala boog mu doon rab woo xam ne dalaa dugg, benn rab wu la yàqal woo saay-saay, wala rab woo xam ne dalaa bëgg a jox xam-xam. yooyu yëpp nag boo demee ba ci kanam mën na laa indi day gàllankoor, ndax yëfi jinne moo mel noonu. ñaare li ci ëpp gàllankoor la lay indil, rawatina boo bëgg ànd ak ñoom ci loo xam ne du tur yàlla. bu ko defee nag bu fekkee rab wala gaar la woo xam ne te ànd ak yow di la woon ay sarax yoo war a def, yooyu it ay xeeti sarax la yoo xam ne ñaare moom it dala koy tegtal. yooyu nag mën naa dëppoog lislaam, mën naa bañ a dëppoog lislaam ci defin wi, te li ci ëpp sax ñaare du dëppoo ak diine moo ci gën a bari. loolu it benn la ci xeeti sarax yi nga xam ne danañ koy faral di wan nit ki. bu dee sarax yoo xam ne ñaare nit ki dañ koy alat jële ko ci ilmu nujum, te mooy astrologie. ilmu nujum nag fànn la ci xam-xam yoo xam ne naturel la, nga xam ne day jàngat jant bi ak kawaakib yi mu àndal ak weer wi ak biddiw yi. yooyu lay jàngat ci ay tegtalam yu wuute ak ay xew-xew yoo xam ne moom ci boppam da koy xew mu am ak jeexital nag ci alam bi ñu nekk, muy alkawnu bi, muy suuf si. bu ko defee nag mu am ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne ni muy jeexale ci kawnu bi comme fusulul arbaa yi ak xew-xew yi nga xam mooy xew ci maanaam ci suuf si. fusulul arbaa yi buñ koy wax mooy comme noor ak nawet ak lool leeg xeet yi deme noonu, nga xam ne ci tegtal yooyu lañ koy jëlee. ak biddiw bi bu tollee baraf sàngam nangam mën naa xew, ak biddiw bi bu foccee mën naa tegtale nangam ci kaw na bi luy bëgg a dikk, wala ngelaw buy bëgg a xew ni biddiw yi di soppikoo, wala taw buy bëgg a ñëw ni biddiw yi di mel.
wala jaww ji ba bay soppi ko bidiw sàngam bu melee nangam, wala bidiw sàngam bu génnee ndax ndox dana bari wala ndox du bari, wala ngelaw dana bari wala ngelaw du bari, ak yenn jiye yi nga xam ne léeg-léeg jaww ji dana koy xew te léeg-léeg ñu ci jëlee ay jàngat ci kawnu bi ak tàngoor bi, couche yi nga xam ne moo dox suñ diggante ak jant bi ak yu mel noonu nga xam ne ci ilmu nujum lañ koy jànge ci la cosaanoo. loolu boroom xam-xam yi dañoo wax ni muy jeexitale ci kawnu bi, da ci am ñoo xam ne dañoo wax ni muy jeexitale ci kawnu bi noonu lay jeexitale ci dundu doomu aadama ci baatin. maanaam bis bi mu juddoo li ñuy tudde at-taali' moom it day jeexital ci nit ki. bu ñuy wax ilmu nujum nag bari na ay tur ci arab, am na ñu koy tudde at najama, am na ñu koy tudde at tabrij, am na ñu koy tudde ilmu taali wala ilmul falak. waaye bu dee ci occidentaux yi nag ñoom ñu koy tudd astrologie. astrologie mooy baat la bopp, yaari baat yuñ boole la, ndax boo ko daggee muy astro muy astre mooy biddiw, astre mooy astro biddiw lay tekki. logie mooy alkitaab mooy wax ci grec, mooy wax. kon ñaari boo ko boolee muy hadisu nujum muy wax ci ilmu nujum. moo tax moom it xam-xam boobu lay jàngale. bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom dañuy topp ci wàllu baatin boobu nga xam ne day jeexital ci nit, ñoom fànn googu moom la ñuy tuddee at-taali' horoscopie ci français. at-taali' nag ñuy tuddee taali' insaan, maanaam pour xam ci nit dara. yaari seetukaay la, wala boog bokk na ci xam jamono bi nit ki ganee àddina, muy saatul wilaada, nga xam ne lu ñuy wax ne burj yi fukk la ak ñaar, te yaari waxtu yu nekk à peu près benn burj dana fenk, benn bi sox. waaw bi nga xam ne nag moom moo fenk tollook jamono bañ kooka ganee àddina moom la ñuy tudde at-taali'. moo tax ñu naan kii bidiwam sàngam la. léegi nag bidiw bu nekk dafa am ay jagleem, moom it ànd ak ay saraxam yoo xam ne moom it tàmm na ko. moo tax nit ki di laaj man léeg-léeg sama bidiw ban bidiw la, ban burj la tombeel, lan mooy samay mbir. te boo demee ci burj boobu dalay wax ki nga xam ne moo gane àdduna ci jamono jii, wax la ay jagleem fi mu war a jaar ci àddina ak ay saraxam yi nga xam ne moom la war a di faral di ko génne. mu am beneen seetukaay nag boo xam ne nit ñi faral ni lañ koy faral di ko seete, yaar la, mooy nga xam waxtu wu mu gane àddina. beneen bi xamoo waxtu wu mu gane àddina, bu boobaa mën nga xisaab turam ak tur yaayam. bu ko defee nga rotal ko par 12, maanaam par fukk ak ñaar ngay wàññi. bu ko defee nag burju ba mu tombeel nga xam ne kooku bii mooy burjam. burju yi fukk la ak yaar. bu dee ci arab moom nañuy tudde alxamlu, althawru, aljawza, alshartaan, al asad, alsumbula, almizan, alaqrab, alqaws, aljadi, addalu, alxuut. bu ko defee bu fekkee ci français la nga xam ne moom lañ tuddee les 12 signes du zodiaque. mooy les 12 signes du zodiaque mooy bélier, taureau, gémeaux, cancer, lion, vierge, balance, scorpion, le sagittaire, capricorne, le verseau, les poissons. loolu lañ tuddee horoscope muy fukki burj yi ak ñaar yi. nag bari na nit ñi dañ koy laaj loolu, man sama biddiw ban biddiw la ak sama sarax ban sarax la. kon nga xam ne sarax moom it am na ñu la koy génne la nii ci ilmul falak, am na ñu la koy génne la ci listixaar,
muy ci tur yàlla am na sarax yoo xam ne nag say àndandoo ñoo koy laaj su fekkee borom yaram nga yooyu da nga bàyyi ci sa xel bu baax. xanaa ma fàttali ne ci ba tey ci ilmul falak am na ñu ci seeta ci wàllu sëy ci adat am na ñu ne juróomeel bi moo gën juróom-ñaareel bi moo gën waaye nag li nga xam ne moom laa la ciy wax bu dee ci wàllu sëy rek loolu rek du ci doy ndax nit ki mën nga seet ñaari diggante sëy mu génne juróom-ñaar ba noppi seeni biir du am ak dëppoo. waaw bu dee ci ilmul falak moom li ci ëpp ilmul adas la ak ilmul zann maanaa ak njortu lay doon nekkul loo xam ne luy garanti la 100%. loolu moom nag ci teel a bàyyi sa xel ndax bari na ñi ma koy wax lool naan ma xoolal ma adadan ma sama tur ak turu ndaw si ndax juboo naam déet ndax xam nga ci li ngay njëkk bàyyi xel rek mooy ak wuute mën naa am ci mbind mi ngay mbind tur wi bu dee ci adat aadama am na ñu koy bind nii aadama am na ñu koy bind nee boo demee ci lu mel ni ñas sant gi mën nañ ko bind nii mën nañ ko bind nee kon loolu benn mën nañ ci am wuute ba tey nga xam ne nekkul loo xam ne même bu fekkoon ne amul ak wuute sax ci mbind wi nekkul loo xam ne xam-xam bu exact la man ngeen am ak dëppoo ci numéro fekk boobu am na yeneen yu aju ca biir yoo xam ne loolu mënu koo génne loolu yow mi nga xam ne da ngay seet wala da ngay seetlu nga bàyyi ci sa xel bu baax bu ko defee nag ki nga xam ne dafa bëgg a xóotal ci seet bu fekkee mën na ko listixaar bu leer nag bokk na ci nga xam ne la nga koy firee boo ko gisee maanaam nga xam gént moom bokk na ci listixaar gu leer ndax listixaar jëfewul waaye nga xam lam lay wax loolu moo jafe wala bokk ilmu ramli xam-xam tomb moom it lu mën a génn wàllu woowu génn woo xam ne génn wu leer naa ñu lay doon waaye rek nga bañ a yem ci adat ci mbir moo xam ne yitteel na la wala nga bañ a yem ci nag ñaari naar yi la ñoo ànd wala ñaari tubaab yi la ñoo ànd ba tey loolu rek doyul ci ki nga xam ne bëgg naa xóotal ci ab seetam ci wàllu sëy ci wàllu ànd loolu moom lu ma lay fàttali la lu ma lay baaxee la loo xam ne am nañ ci xibra bu wér-wér kon mbokk mi yow mi ma doon laaj xeeti sarax yi ak ni ñuy wóotee ci nit lan moo ko waral lii dan indil naa la ko ci yoo xam ne mën nga koo jàpp bu baax a baax kon mbokk yi nga xam ne ñun ñu doon topp ci internet ba ak ci tiktok bi ñu ngi leen di delluwaat di leen jégalu bu baax a baax bëggoon nañu indi lu gën a leer li ak lu ko gën a matale waaye tey li ma fi jàpp ne incha allah di leen jégluwaat bu baax a baax ci njuumte yi xam ne gàttu àlluwe la waaye du suñu jublo lépp loo xam ne rafet na ci wax ji wala mu jub loolu ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala la ñu ngi ko koy sante di leen sant yéen ñi ñuy déglu nag bu baax ak di ñu topp ci internet bi ak ci tiktok bi di leen baalewaat àq bu baax a baax di wax ne ba beneen jataay incha allah